fi ñuy tënkee kàddu yi rek ñu dem muy kenn ku si nekk suñun li taxoon thème bi ñu tànn ko mooy kenn ku si nekk suñun na jàpp ne échantillon nga produit buy mënti jënd doo xool yëpp da ngay xool benn rek bu la doyee nga jël si biit yu bari kon kenn ku si nekk suñun na jàpp ne échantillon jullit nga kenn ku si nekk suñun na jàpp ne échantillon laayeen nga kenn ku si nekk suñun na jàpp ne échantillon murit nga échantillon tiijaan nga échantillon xaadir nga maanaam si yow la ñuy basé wu pour wax lan mooy xaadir kon kenn ku si nekk suñun war na mën a siggil kay kilifaam te nag la say jiitu mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam bari na ñuy jëm islam bari na ñuy jëm suñuy kilifa waaye boo xoolee jamuñu suñuy kilifa directement ñun ñii woote woon ay taalibe si ñun la ñuy jaar pour jëm suñuy kilifa te nag yenn doxali ni fekk ñu ngi ci rek dina ñu yàgg a jëm suñu tarixa yooyu kaddu yonent yi rek laa bëgg tënk yonent dafa wax ne mu ne xam leen ne wareef la si bépp sëriñ mu nekk aji xër si topp yàlla ak yonentam mu digal ay taalibeem ñu topp yàlla ak yonentam mu leen di ragal loo mbugal yàlla mu leen di fàttali mu leen di jàjja ba du def dara mu gën leen yittewoo ci lenn dul topp yàlla ak yonentam mu ne képp ku nekk di woote jëme ci yàlla mu njott ni ki noonu mu ngi si yoonu njub muy sàkku ci ay taalibeem mu def yitteem poñetum àddina wala mu bàyyi leen ñuy def seen bànneex te jàjju leen wala mu leen di dig ni ki noonu moom dina leen texeloo ci la nga xam ne wéeru ko seen ak jaamu mu ne kooku mel na ni moo ngi daaneel boppam ci mbëggalum yàlla mu ne sànku na sànkaale leen mu ne ñoom nag ña nga xam ne ñoom la réeral mu ne ni dinañu sàkk bésub taxawaay ba si moom ay axa bu fekkee réere woon nañu ne loolu ay fen la mu ne nag waaye li fi nekk bu fekkee réere ñu woon ay fenam ndeere ñoom gisoon nañu ne woyafal na diine maanaam sëriñ ba woyafal na leen diine ji waaye itamit sëriñ ba mu ngi leen di jàppandal ci diine ji mu ne di leen ñeel ci loolu nekkoon nañ sax mu ne nag sàkku ci moom ay yiw yu ñu la fay mu ne du jariñ dara mu ne ñaar ñoon dañuy mel ni ñoom ñaar ni ko ay téela yu aji lokki pour wane diggante sëriñ bi ak taalibe bi Sénégal nag lu bari léegi ñu ngi koy dégg luy yàq bëgg naa nag ñu bàyyil ma xel bari na si ak yàqute gu fi am du mag ñi ñoo ko fi sampa waaye ñun taalibe yi sa boppam ñoo ko fi andi ndax nit boo koy natta danga koy natta ci moom li mu def waaye pas ay taalibeem la ñuy def ndax bu fekkoon jamono neex na boo bëggee xamub sëriñ mën nga kaa natta si taalibeem waaye tollootuñu si jamono jooju tollootuñu si jamono jooju ba moo tax parfois da ngay gis du n'importe quoi ñu tuddee ko diine kon nga ne ñii de li ñuy def jaaduwul da nga naan déedéet laa yéene li ñuy def jaaduwul déedéet loolu Seydina Limaamu bokk sax digliw ko alayhi salaam santaanew ko lu bari te man mii di woote woon ne am murit laa la may def Sëñ Tuubaa digliw ko santaanew ko sama bakken rek laa toppa kon dafay baax ñu différencier li nga xam ne moom la fi mag ñi sampa ak li nga xam ne danoo toppa suñu bakken di ko def te tey nag lu bari se la ñuy def toppa suñu bakken kese la suñuy sëriñ chaque jour ma ne nanu fàttaliku ne ay nit lañu comme ñëpp yonent bi ñaati yoon la ko yàlla fàttal ci alxuraan ne ko waxal nit ñi ne leen nit laa comme yéen ndax sa mbir moomu lu lépp ne bu doon kon du nit la muy man dañ naan la mu doonul nit moo tax mu man ko waaye la tax mu kawe mooy la mu doon nit comme ñun ba pare mun lu ñu mënul kon suñu sëriñ si boo leen bëggee yëkkati ba tax nga génne leen ci cadre nit yaa ngi leen di wàññi waaye nag ñii jàngale diine nan ñu dimbali ci benn mbir li ñuy yéegal nanu ko wax xale yi ñu ci bëri barki alxuraan waxtaan nag nit mu ne ma moom dafa yaakaaroon ni sëriñam du nit li tax mu yaakaar ko mooy communication yi muy dégg à chaque fois xale la bopp xale lu ne lay imaginer kon la nga dëgtal ci moom rek mooy nekk ci moom te loolu lay màgguwaale moo tax mën a la xale yi nañu leen xamal ne leen suñuy kilifa diine ay nit lañu à la base danoo juddu fekk fi yàlla mu mat sëkk moom suñu borom ba xam lépp
ñoom ñu judd xamuñu dara ràññeewuñu dara sama borom ba di leen tette di leen womat ba nañuy màggee ba dëgër yàlla xamal leen yàlla teral leen yàlla teddal leen bala ñu am ka kon mbir moomu boo si génne yàlla daara du sa def malheureusement nag tey seen ak musée dañu ko jël effacé ka ñun nañ ko jàngale man maa Ibra nanu ma jàngal sama kilifa ba mu nekkee xale nan la doon comporté ma man kaa roy waaye bu ñu ñëwee rek yëgal ma xaama yi man bu boobaa nag damay yaakaar ne ak njub ab jegle bi yàlla la maanaam yàllaa kay def si yow du looy liggéey génération bi ñëpp a gëm jamono jii ne mënuñoo jub pour ñoom ñu doon jub jeex na léegi ñi fi dese dunoo war a dëng te loolu koy waral mais wax leen sëriñ bi fi mu jaar sëriñ bi ñëwul ak nekkam sëriñ am na fu mu jaar wax ka noo say rusa war nit la jàngale ka nit la jàngale ka nit la jàngale loolu juddu xamul dara encore une fois ràññeewul dara manul dara buy dox sax di daanu sëriñ boobu daa am ay waajur sëriñ boobu am na ay mag ak ay rakka xamal la ak njabootam gi nga xam ne ñoo ko gëm nga wax leen nan la doon comporté woo ak ay baayam ak yaayam ak ay bàjjenam mu mën a comporté woo noonu sëriñ bi am na soxna jàngalal taalibe yi nan la def ba labat soxnaam yooyu man bopp man tam bu may labat ma labatee noonu sëriñ bi amoon na ay doom yu mu jur nan la leen doon yaree sa kër gi wax ka man tamit mën a yaree noonu samay doom sëriñ bi amul na ay dëkkandoo leneen ak leneen ak leneen waaye ñun dañu ñëw rek ak mbir mi yaakaar ni sëriñ si dañuy ñëw rek yàlla yéegal seen maxaama yàlla du yéegalee noonu ay maxaama déedéet fu tàng ngay jaar kon ku ñu leen fi am na ab tër te fekkul mu daj lu ne nii leen ko loolu amul mbëri yàlla yi bu leen yàlla bëggee yëkkati te ay nattu la koy jaar da leen nattu ñu dund lu difficile réeri loolu yëpp nag moo waral kii di ne ab sëriñ la bu doxoon pakkasalu sax ñu ne ah moom du sëriñ ndekete pour ñoom ab sëriñ dara waru kaa xoos ab yonenta la yàlla yónni nit ña weddi ka yàlla mi ko yónni mënoon kaa dëgëral seetaan ka ñu rey ko xëteet xanaa kon da nga naan dub yonenta xanaa da nga naan dub yonenta ah xanaa da nga naan dub yonenta Yaxya Zakariya lan lañ leen def xanaa ñoom duñ ay yonenta sa jour ma ne yonente yàlla Ayub alayhi salaam maa Ibra bu fekkee woon nattu ba ko yàlla teg tem mu ne yàlla daa alak kii ndax yaakaar nañu ne ku ànd ak yàlla loo dund souffrance waaye ki ànd ak yàlla moo gën a mën a dund ay souffrance nan la sanga bi meloon mu jég julli chrétien nan la mel déggal li mu ko wax mu mel ni banta bu ñu solol ay yére xoolal loolu yëpp si bëgg mucc waaye ñu bëgg muccaaleel aw xeetam yow nag nga ne da nga nekk kilifa diine dara du la xoos gars yi yàlla moo fi ne yàlla moo fi nekkoon te moo fi ne ba léegi moo fi ne képp ku ñëw da nga ko fekk te ba ngay dem da nga ko fi bàyyi te ka ngay màggal kooku ba mu génnee addina mënalul dara boppam yow yaa ko sàng yaa gas ba mu xool dugal ko fa ëlbati ko nag di ko féetale kaw yàlla déedéet waru la mën a ne kon li am solo mooy sunu mag tawxiidi neen lan woon sunu mag ñi tawxiidi neen lan woon li am solo nag mooy ndax ñun ñu ngi topp seeni jàngale waaw wala déet chaque jour ma ne lanu war bu ñu sa nekkoon heure bii gars yi du ñu sañ a sàllalu suñuy kilifay diine buñ ñu gisee dañ ñuy wekk ba ñu sañ a sàllalu suñuy kilifay diine waaye nan xool nag suñuy comportement tey woote si diine nit ñi wuyul si la lan fay wax du dara yàlla ñaata tan dangay woo nit ñi si yàlla ñu jox la seen xaalis si yàlla waaye yow lenn moo la si soxal mooy xaalis ba ñu lay jox kay discours la muy discours saw yoon nekku si responsabilité la bu diis ñu war kaa bàyyi xel waaye itamit yow mi nga xam ne yaay wax seetal yàlla ci li ngay wax seetal yàlla ci li ngay wax gaa yi léeg-léeg da nga leen di dégg day mel ni yëguñu lu xew ci réew mi mbonte gi ni mu fi nekkee lu xuus njaaloo gi nan la ab dëkk ba nga xam ne ay jullit lañu nan la fa jaayum sàngara di jare dëkk ba nga xam ne ay jullit lañ jaayum mees nan la fa mën a jaree nan la fa mën a jaree
réew ma nga xam ne ay jullit lañ carte prostitution nan lañ ko mën a joxe te kooku ëpp responsabilité ñëpp chaque jour ma wax ka xaw ma ministre nga xaw ma loo doon yow yàlla tere njaaloo wax salam say wax yëpp nga ne man diw tudda diw maa susigné diw tudda diw yor responsabilité diw ne maa autorisé telle personne mu jaay boppam man maa ko autorisé mu njaaloo loolu lan ngay wax si kanamu yàlla ginnaaw ba mu teree yàlla ginnaaw ba mu teree loolu nit ab jullit nan la mën a demee ba ñu naan dañuy voté ndax homosexualité dañ koy sàmm si biir réew wala déet nga siy xalaat naan damay xalaat ndax dinaa nangu wala du ma nangu loo siy xalaat lan nga siy xalaat moo tax jikko yooyu nag yàqu na te mag ña nag dañu andi woon dellu selloon na te mu ngi sell ba léegi ñàkk a defaru gi nag lenn na kese la muy ñun ñoo ko utilisé wul ñoo ko utilisé wul kon gars yi nanu sagal suñuy mag sagal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax bu ngeen génnee ci biti lu dul réewum Sénégal islam bi dañ leen di yàq lu ne ñun leen am fii barke alquran aljana la daanaka julli heure bu la neex wasifa yow fële gars yi dañuy sàppi di julli nit ñi ñëw di leen amerder ak musique ngeen bañ ñu julli yow yàlla may la loolu yëpp may la nga am foo tuddee yàlla sikkar et tout ça nga bañ ne doo baax na nga bañ ne doo baax kon gars yi ñu tënkuwaat ci alquran tënkuwaat ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam te xam ne yàlla fowul folwul te xam ne yàlla pare na sa pare yu njëkk ya lenn rek lay xaar muy ëllëg maa ibra ñu jekki saay yebal malaakal mootu mu dindik ruwam yóbbul ko yàlla naa ma dem nag sama kanam boobu war a layoo ak moom lan laa koy wax bu ma demee ba ñu dugal ma biir bàmmeel sa diisaayu suuf ba lëndamaay ga tartar roccuk ruuga laaju ñaari malaaka yi nan laay def foofu bu loo ko jëndee ci àddina jaru ko pour tëj ke rek yonent dane ëllëg yow mal xiyaam dina am ñaan ñu indi kenn ki danoon dunda not laay ci àddina mu ne suñu borom ba da koy wu mu ñëw dugal ko biir safara si laps de temps bu gàtt ñu génnaat ka laaj ka ndax yow mas ngaa dunda mbégte mu ne déedéet mosul la dunda bànneex si àddina lan moo tax dafa fàtte li mu jotoonu dunda yëpp ndax mu gën mu tar ni mu dunda biir mu kat woo i tamit ka nga xam ne si àddina doon na fi dundee métti mu dugal ko aljana génnaat ka ndax mas ngaa dunda lu métti mu ne ko déedéet fàtte na ka ndax lu neex li mu jot a mos moo lay won ne la daraay àddina kon jarul daraay àllaaxira kon gars yi mu ñu jël suñu mbir jébbal ko yàlla moo fi ne de moo yor mbiri te mooy ar-raxiib mooy ki ñu gunge fépp fu ñu mën a nekk nañ jiital yàlla ci lépp di ko ñaan moom yàlla mu jéggal nu te nangu mboolem sunuy jaan yal na yàlla teel nu boppam yal na yàlla sàmman yal na yàlla booleñ ci way texe ya teg suñu si yoonu ñëpp ba ker baa ñu koy wuy ji ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen baalu àq bu baax wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf